directeur programme Bundu FM 87.5. Et tay nak ñu amone fi mbecte lool amone fi ay gan yu fi dalon yo xamanteni muy ANC mu nek ño xamni association bo xamni la da fay yëngu ci li nga xamni modi santé tay nak ñu ñëwon fi vraiment mu nek suñu partenaire yo xamni tay ñu ñëw pour renouveler wat li nga xamni modi partenariat bi vraiment ñu am ci mbecte lool ndax nit ki bu fekke yeena nga liggéey te mëno ko gis koku dana nek lu jafé waye ñom dañu nek ño xamanteni vraiment seen liggéey dañuy def présence toujours à nos côtés kon donc nek na lo xamni rafet na te vraiment ñu ngi ci gërëm directeur de la radio bu di duka di gërëm tamit animateur yi nga xamanteni ño fi téewon tay ci bis bi ku melni Ablaye Dia mu ngi fi ku melni Ismaïla Diallo ku melni Morsar ñom ñep ñu ngi fi vraiment di joxot et yow tamit ñuy contane yow di contane tamit ci gaay seen ñew bi nga xam dal vraiment ñew nañ ko fi nek fierté ci dans le département de Bundu merci beaucoup ñalawma ande wako ñalawma jam ko ñalawma jokkundiral radio Bundu FM et ANCS Alliance Nationale des Communautés pour la Santé ngandi ANCS et jokkundiri et Bundu FM kañum ene wadda e mun e emissionaji yowiti tan ko e haalde kara ko woni affaire sida woni jontinoje ko woni tuberculose e gede de ganduda yimbe ene kala dum kala ko faate affaire jojjandi aade andi ko kambe ngarno neddo non so don gollondira o don jokkondiri saha fof ene moddi saha fof ngaron ndodo don jewti don yawto don gollede gandal ngal kadi lukidama ngati odon gandi saha fof ko faate nyabuji sida wala nyabuji di ganduda ko kesi kabetedi won gande kesse godde hen dum don fof yimbe ngari jewtiti mbadi gostondiral miijoji betoji mbadama wobbe kolliri gande mun wobbe mbadi simulation ngaji animation ngaji ko dum do wonno nyalawma hande o mi anda